Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Mohamed Talimou Ba yéen kay dañ ci ànd ak moom. dal leen ak jàmm coronavirus bi mi ngi continuer di lotal Sénégal waaw démb itam nouveau record de contamination loolu la sama naataango yi wax sama naataango bii di journal L'As ne le Covid-19 prend son envol daanaka yokk na loxoom naka noonu journal Le Quotidien moom itam ne nouveau record de test nouveau record de cas daanaka cas yi nu ñu bëree démb daanaka jéggi na dayoo sama naataango bii di journal Les Échos ne daanaka pouvoir bi dafa allégé rek moor yi yokku man loolu laa gis monté en flèche naka noonu sama naataango bi di journal Vox Populi naka noonu ne waaw xool leen bu baax Dakar daanaka mooy épicentre virus bi daanaka fii la wulee ñaay virus bi fii la wulee ñaay mais ku nekk gis na daanaka Dakar waaye nu ñu relâché yi fii def naa reportage gis naa Dakar yu bëri ci transport yi ak ci leneen daanaka distance physique bi mesure barrière yi kenn respecté wu ko sama naataango ne pourtant président Macky Sall jot na envoyé benn message sénégalais yi message alerte ne leen man ubbi naa yëf yi waaye nag laaj naa leen responsabilité ndaxte mesure d'adaptation yi lu baax la ngir relancer économie bi jàppale nit ñi waaye foog ku nekk ànd ak responsabilité loolu laa laaj sama naataango bi di journal Le Soleil ne waxati ko waaw président loolu la wax kon waruñu relâcher Macky Sall nee na nañ vivre ak virus bi daanaka ñu dëkk ak moom waaye nag waxul benn yoon ñu nangul ko mu nekk ci suñu chambre yi mu dëkk suñu chambre yi journal Le Soleil jël parole nag jox ñaari xale yoo xamante ni jot nañ def jàllore waaw jot nañ inventé lu ñuy woowee elpis machine bu ndaw lañ inventé boobu nag daanaka sa badge la boo ko yoree ci sa yaram daf lay pousser nga s'orienté ak sa morom de 1 mètre boo soriwul 1 mètre day vibrer sonné alerte la ne distance physique bi respecté woo ko mën naa tàggoo ne ñooñu def nañ jàlloore de ñaari xale yooyu ñaari sénégalais yooyu te ñoom dañoo bëgg kon dugal seen loxo ci contamination communautaire bi ñu xeex ko ci Sénégal professeur Massama Diouf nee na mu toll nii il faut ñu yokk suñu loxo ci loolu ndaxte ubbi nañ ñëfi mu toll nii virus bi day circuler te ku nekk xam na personnes âgées yi daanaka suñu papa yi ak suñu yaay yi wala sa suñu maam yi dañoo exposé kon foog ñu xool bu baax a baax nañ leen di protéger comme mooyul dinañ leen perdre mag ñi mun nañ leen perdre bu fekkee ni defuñu attention ci wàllu woowulee naka noonu itam ñi am diabète am tension wala am yeneen maladie chronique yoo xamante ni àndul benn yoon ak coronavirus sama naataango bi di journal L'Observateur jox parole nag benn pédiatre ngir mu jàngatul ñu lan moo tax xale yu ndaw yi daanaka tout tànk yi lan moo tax coronavirus daanaka presque mënul leen bëri ci côté contamination wala sa ci côté faagagal mu ne ngeen ma laajee man lu ma seetlu mooy que ci lu bëri xale yu bëri daanaka dañ ciy mucc ndaxte am nañ résistance ci wàllu wulee te ci lu bëri boo xoolee bu baax adulte yi daanaka mag ñi ñoo leen di wàll ci wàllu wulee sama naataango bi di journal Le Quotidien def nag focus ci prise en charge patient asymptomatique yi ndaxte ñooñu ku nekk xam na ay malade lañ waaye nag boo leen gisee nag dañoo nekk en pleine forme looloo tax pour nga nee leen dañoo am virus bi duñ ko gëm centre traitement extra hospitalier bu base militaire zone 7 ñoom itam jànkonte nañ ak problème boobu leen am na saa ay malade yoo xamante ni dañuy posté ay vidéo wax ne ni daanaka dañ ñu retenir fii rek dañ ñu retenir ñun mënuñu génn waaye nag boo ñu xoolee di ngeen xam ne ma ñun malade duñu nañ ñu bàyyi ñu gën sama naataango ne fekk ñoom xamuñu virus bi mi ngi ci seen ay yaram ñu wax ci kii di Bougazelli moom nag may nañ ko afiya may ko liberté provisoire waaye boo demee ci këram fële ci Guédiawaye doo ko gis sama naataango bi di L'Observateur ne man de Bougazelli jaaxal na ma daanaka may nañ ko afiya ndaxte dañoo jàpp ni moom dafa tawat raison médicale moo tax ñu may ko afiya boobule waaye nag ancien député bi kenn mun na ne gis na ko daanaka dafa daw këram boobulee sama naataango yi wax nag ci rangu moom nag depuis démb mi ngi ci prison yóbbu nañ ko kaso dañ ko placé sous mandat de dépôt moom nag ak benn copinam waaye nag ñeneen yi invité yi ak yeneen acolytes yi ñoom dañ leen relâché dañ leen may afiya ñu dellu ci seen kër ci dellul ci këram moom itam mooy Assane Diouf daanaka moom itam yóbbu nañ ko ci prison sama naataango bi di journal L'Observateur ne nee leen retour case prison
ndaxte ku nekk xam na yàggul Assane Diouf nekkoon na prison na woon fa woon rek dafa dellu ci prison ngir saaga yi muy def sama naataango jox parole nag professeur jox parole nag kii di Serigne Mor Mbaye psychologue la analyse na kii di Assane Diouf nee na kooku boo xoolee bu baax daanaka crise de la personnalité am na ko moom daanaka lu muy exprimer ñi bëri loolu la ñuy xalaat waaye ci waxin bi mooy problème bi ndaxte moom dafa jàpp boppam koo xamante ni dafay sacrifié wu ngir affaire yi avancé waaye nag dafa mel ni moom day pédaler dans la farine yëf yi avancé wul te dafa mel ni dafa trompé wu de société boo xamante ni bokkul ak moom fu mu dundoon fële ci États-Unis ñu jeexal ak Moïse Ambroise Gomis xam ngeen moom nag nekkoon na présentateur nekkoon animateur bu mag ci RTS moom nag démb génn na àdduna sama naataango yi rendre ko hommage l'observateur ne l'adieu à un Mohican daanaka guy moo daanu le soleil ne fin de parcours d'un maître de l'audiovisuel daanaka ku xamoon télévision la sama naataango bi di journal Sud Quotidien ne daanaka Miss Sénégal moo perte jërë ngeen jëf. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.